أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nu defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bés bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bés bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi xafsin Umar bni abi salamata abdillahi bni abdil asadi rabibi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal kuntu gulaaman fi xajri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa kaanat yadi tatiisu fi saxfa فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا غلام سم الله تعالى وكل بيمينك وكل مما يليك فما زالت تلك طعمتي بعد متفق عليه أبو حفص عمر بن أبي سلمة عبد الله بن عبد الأسد عمر بن أبي سلمة nekkoon ku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon nekkoon doomi jiitleem doomi jiitle ni nu ko xamee nga xam ne mooy koo xam ne sa waajur wu jigéen bi mi ñëw ci kër daf la fa indaale gannaaw boobee nag boroom kër bam fay fekk nekk sa baay waaye dañ koy tuddee yow moomee nga xam ne yow lañu yar damu jiitle moom Umar ibn Abi Salama nag moom mooy wax ne nekkoon na as ngóor di gone ci kaaraange Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi xajri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa kaanat yadi te nee na loxoom nekk tatiisu di wëndeelu fi soxfati ci ndab li mel ne dañ doon lekk muy wërale loxaam ci ndab li ni nu ko miine ci tuut tànk yi rek nga xam ne boo leen xamul rek dañuy jël seen loxo fu ñu jëme ko fa ba muy def lool nag fa qaala nee na fa qaala lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi wax ko ne ko yaa gulaamu yow ngóor si samillaha taala tuddal yàlla te mooy wax bismillah wa kul te nga lekk bi yaminika ci sa ndeyjoor nga lekk sa ndeyjoor wa kul te nga lekk mimma yalika ci li sës ci yow nga xam ne da ngay lekk ci sa kanam fi sës ci yow nee na ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolee moom Omar mooy wax ne fama dalat dañul tilka loolee taamati di sama wu lekkin baax du gannaaw ba nga xam ne ba ko Yonent bi waxee loolee rek gannaaw ba loolee moo di aw lekkinam nga xam ne kon nikkatul doon koo xam ne dafay wëndeel loxoom ci ndab li waaye itam buy lekk ay wax bismillah waaye itam ndeyjoor bi lay lekk waaye itam di lekk la sës ci moom lii nag mbokk yi day tegtale ne kon tuut tànk bi muy gone gi des ko war a xamal yar ko ci nañuy lekke jàngal ko nga xam ne kon doo ko bàyyi rek ne gone rek ca la ka neex muy lekke nu ko neex waaye nii nga xam ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamale woon Umar ibni Abi Salama day yell kon muy yoon ci képp koo xam ne yor nga gone nga jàngale ko lekk noone xamal ko muy wax bismillah xamal ko itam muy lekk ndeyjoor waaye itam xamal ko itam muy lekk li sës ci ñoom bañ a jël ab loxoom rek di ko wëndeel wala di lekk loxo bu ko neex déedéet yal na nu yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu il islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh